jeux yu dul jeex multiplier adduna bépp ngay seetaan télé bi nga xëyee ba jant so caaxaan yooyu ngay gis caaxaan yooyu di indi xaalis bu bari te nit ñi xooluñu lu dul xaalis fan la nit di jaar foo jaar rek yàqu-yàqu la buñ dee wax mujj jamono axiru zaman mooy lii nu nekk te muy gën a yokk rek ndax doo seen lenn luy ñëw nga ne lee bu accès dana indi changement wala dana jëriñ dara li ngay seen lépp luy gën a yàq rek la mësuloo di duma sa doom ba yoonu kenn nekk ci léegi bu ñu ñëwee ba ñu ne kat xaleel kenn du ko fitnaal xaleel kenn du ko nii xaleel kenn du ko nii xale bi ñu jox ko numéro police boo ko waxee lu ko naqari mu téléphoné xale bu jigéen bi bu toppee benn waay boo ko waxee dara mu porté plainte ñu ne la bàyyi ko wala mu dem police ñu maye ko waaw yàqu-yàqu yi duñu jeex bare ba nga xam ne doy na waar jullit ñi nag xëy na lu yàlla dogal dañoo sàggan ndax sàggan gi mooy ñu waroon di daje di sottante xalaat buñ gisee yàqu-yàqu mag ñi sax ñu mujj ñi sax daawoon nañu wax lu leen naqari daawoon nañ daje man daa gis ndar lu xale yi xewal wala loo xam ne lii tubaab bee ko bëgg a indi ñu dajaloo ne lii nangam du fi am waa Guet Ndar dañ ko daan def waa Ndar waa Dakar ñi fu nekk waaye léegi amatul coow nañ fi affaire film yi waaye dañ ko wax ab diir bàyyi fàtte ko film yu bon yi film yi ñu fi daan génne bu njëkk ñu di ko soow ba sëñ Abdou Aziz Sy waxoon ci sax yii ñëw léegi ko yées fuuf te kenn ngaangatul kenn waxul dara fa ñu jëm moo gën a bon fu fépp naa duna bi moom lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko